bismillahi rahmaani rahim ñu dem ci alxadisu saabi xadisu juróom-ñaareel bi an abi ruqayata tamimin ibni awsin iddaari radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal addiinu nasiha qulna liman qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. jële nañ ci saxaaba bu tedd boobu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine day nga xam ne mooy diine lislaam an nasihatu nasiha mooy laabire rek bëggal nit ki lu baax daal aw yiw bëggal ki ko seqal ku nekk nag ak laabire ak ku nekk nag ak lan mooy laabire ak laabire jëm ci moom mooy lan ad diinu nasiha xul naa li man mu ne lillaahi ñeel na yàlla ak yonent téeréem bi ak yonenteem bi ak kilifay jullit yi ak àmmatu yi mooy ñi nga xam ne ñooy àmmatu naas an nasihatu lillahi gëm ya mooy rek gëm yàlla bu wér bañ koo bokkaale wéetal ko ci melokaanam yépp jox ko lim yooyu lépp li jomb ci moom it nga sori la ko rasulihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey niki noonu rek qul naa lillahi wala boog wali kitaabihi niki noonu ba tey nasiha ci téere yàlla bi niki noonu mooy gëm ko bu baax téere yi nga xam ne ngi wàcce ci yàlla kutubu samaaw yi yëpp alxuraan ji nga gëm ko gëm ne ci yàlla la wàcce mooy lottal ñëpp kenn mënta indi lu ni mel loolu kon moom la niki noonu ko xul naa li man lillahi wali kitaabihi wali rasulihi niki noonu ba tey yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam comme liñ waxoon ci yàlla rek dëggal risalaam bi gëm ne mboolem lu jóge ci moom ci yàlla la jóge niki noonu ba tey bëgg ko bu wér di ko topp bu baax a baax jël ak jikkoom yu rafet ya jël tegginam ya di ko jëfee bu baax a baax niki noonu ba tey nasiha ci aimmatul muslimin mooy ñi nga xam ne ñooy aimma yi mooy kilifa jullit yi mooy xukkaam yeeg yu mel noonu seen nasiha ba tey mooy comme li ñu waxoon léegi li ñu waxoon rek di leen bëggal lu baax masalan waaye nag aimmat liñ jublu mooy aimmatul muslimin mooy ñi nga xam ne kilifa jullit yi lañ ci ñu ngi jaar ci li yàlla bëgg wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ñu bëggal leen lu baax di leen fegal lu bon di leen défendre ci lu bari cay jàppalanteeg ñoom ngir boole kaddu ko xeet yu ba mu nekk benn di leen laabire it nag bu baax di jàppalanteeg ñoom fexe bañ a def loo xamante ni jaaduwut ak yu mel noonu rek di leen jàppale ci responsabilité bi ñor loolu kon lillahi wa rasuli wala bu dee amatul muslimin nasihatul amatul muslimin mooy di leen teg ci yoon amatul muslimin ku ne xam ne seen nasiha di leen teg ci yoon di leen wax li nga xam ne moo leen di jariñ ëllëg surtout ci àlaxira ak li leen jariñ fii ci àdduna di leen laabirante bu baax a baax fexe ba bu fekkee it di leen dimbale it bu baax a baax di leen dimbale it loo man lor ju nar a jëme ci ñoom nga fexe ba mu àndu yiw bu nar a agsi ci ñoom nga fexe ba mu bañ jot ci di def ci ñoom li ñuy wax amru bil maaruf ak nahyi anil munkar bu baax a baax bu dee ndaw nga ngay wormaal mag ñi ak di bàyyi xeeti mboolem jikko yu bon yëpp rek kon daal diine nasiha la kon nag lu mat a def la nasiha boobu nag ku ci nekk wax na li nga xam ne moo ci sa wàll ak moom nasiha yi am na solo lool surtout nag loo xamante ne dafa nekk ci diggante jullit ak mbokkum jullitam luñ bëgg la ci lislaam ca kon nit ki dee ko laabire dee ko jàppale bu baax a baax ci lépp loo di ko bëggal li nga xamante ni bëggal nga ko sa bopp kon daal diine lislaam mi ngi noonu laabire ci la bokk ci la nekk laabire comme noonu ñu wax rek noonu lay demee incha allahu taala ku ci nekkit am nga ci sa wàll noo xamante ni noonu nga war a jëflanteeg moom ci laabire googu comme li nga xamante ni xadis bi noonu la ko leerale billahi taala tawfiq